ah bon. parce que déjà wan na ma ne Omar yorul la ma amee yorul xaalis. ah bon munuma yore barke Seydina Mohamed. mu Omar ngi dund moom. Omaro te moom bi may woo nit a ngi toog te kooku seede la. yaayu Omaro moo wax loolu ci doomam. yaayu Omar de li ma watee naxari na ma. waaw. doom bi ànd ci ak moom xas ma ne ma sama yaay moo nekk ci dëgg parce que jigéen buy sëy du luñ la def rek nga ñaan baat. doo sama goro doom nga ci man. mais mère bi dafa commencé woon avant warugal bi di dem di ma wax ay wax comme Omar defalu ko Omar ñaan na ko xaalis pour mu commerce Omar mayu ko wax yu bari yoo xam ne bëgguma ko fi sa toog di wax. waaw mu wax yoo xam ne daal tegginewul ci diggante mag ak xale waxatuma la yaay ak doom. ah bon dégg naa ngay ñaan baat dafa mel ni yow parewuloo pour sëy doo sëy kat patati patataate fekk moom gestu lu tax man may ñaan baat. waaw ayo mais man dama ne man 2STV seetaan naa ko parce que tamit Wally moo fa nekkoon di tàngal parce que man am na benn instant ma seetaan mooy bu muy dóor Taxi Love live bi xam nga foofu tam dafa neexoon trop ambiance bi neexoon na sax ambiance man fii laa toog di ambiance. waaw neexoon na de xam nga Ramdan moom macha allah ñoom bokkuñu ci man dama koy wax damay wax ne ñooñu samay nitu bopp lañ dama yàgg ak ñoom. damay wax ne ñoom ni ñuy tëggee moom dafa doy waar te man jour boobu maa ngi seetaan Sidi Diop tamit muy def lu garaaw Sen TV Youssou maa jigéen Ndour ndeysaan nekk TFM nag wàcce ko ba zéro waaye mais man gis naa Omaro dafa fu mu juumul waaw mais c'est normal dangaa mën a sëy moo tax yow nga ne xooloo Sidi Diop xooloo Youssou maa jigéen Ndour nga ne sa jëkkër fu mu nekk rek foofu nga nekk léegi mais man du question dara nag mais dafa mel ne gis naa ko muy jox Wally Seck xaalis gis nga loolu mu koy battre wala. waaw mais fecc na ambiance. mais loolu garaawul quoi loolu garaawul Wally sama Wally la ñëpp xam nañu man dama bëgg Wally Ramdan sama gars yi ñëpp ñu fa nekk ñëpp samay frère lañ. très bien. ayo pour Ramdan ñëpp xam nañu man dama mës a nekk Faramareen. waaw donc mosuma am problème boobu. waaw léegi. ayo est-ce que am nga leneen loo mën a teg loo mën a dolli. pareguñu mais dama bëgg laaj la rek ci est-ce que yow sa diggante ak famille Omaro par exemple parce que man dégg naa benn rumeur ñu ne famille Omaro ñoom daal ñoo bëgg tas sa sëy ñoom daal neexoo leen est-ce que loolu lan nga mën a tontu ci loolu. ban goro mooy am ko mel ni man dama bañ. waaw. ban jigéen moo bëgg jur tomb mel ni man. waaw macha allah waaw léegi problème bi du dañ ma bañ. parce que yaay ji man dama ñëw def ko yaay comme man dama teel a ñàkk yaay. waaw mère bi dama ñëw ma def ko yaay. dafa ma ko goro. ni ko sama yaay nga doo sama goro. waaw mère bi ne ma man aussi dama lay def doom. doo sama goro doom nga ci man. mais mère bi dafa commencé woon avant warugal bi di dem di ma wax ay wax comme Omar defalu ko Omar ñaan na ko xaalis pour mu commerce Omar mayu ko wax yu bari yoo xam ne bëgguma ko fi sa toog di wax comprendre nga. waaw ñu dem ba ci biir ma bàyyi loolu mu am koo xam ne nag sama xarit la sama confidente la si seen biir ñoom. lu ma metti mais bi saa yi ma vocalé wax ma lu metti damay woo ko wax ko kooku di ma defal comme man aw ma yaay kooku daf may defal di ma muñ loo ne ma siyal. waaw bul ko dégloo mais et pourtant mosuma woo Omar di ko wax parce que bëgguma woon di wax Omar te xam naa ne Omar daf ma bëgg am na yi ma koy wax mun na mere yaay ji. dëgg la ma boole li ma neex ak li ma naxari. taxañ yëpp. mais bi saa yi ma vocalé ne ma bu wooyee sama mbokk ñoom dañ bari famille car macha allah. waaw sërëm yi ñëpp lay daj ñëpp lay vocal ñëpp lay woo di wax ak ñoom rek pour bëgg a sëy. d'accord mais dañ dem benn moment mère bi jàpp boppam si man comprendre ma benn bés ma message ko ma vocal ko mu bind ma ne Omar man de sa yaay dama ko message dama ko vocal mu bind ma comprendre ma lu xew mu ne ma xam naa dafa jàpp rek wala fa mu nekk mënul vocal ma ne ko man xam naa mais ma bàyyi ko ci biir. ma woowaat kooku wax ko ki ma def confident mu ne ma ignorel sëyal rek dala sa jëkkër ñor yow li gën a important mooy saa yoo yeewoo vocal ko xool ko xam nga comme sa yaay la sa goro la seet ko bu la tontoo baax na bu la tontul baax na. kon yow yaa ngi doon def loolu parce que Seydina Mohamed man ko doon def parce que mère bi ku bëgg a yaay ku bëgg a doom bëgg a yaay. très bien te comme man goro la ma jàpp ko rek te yàlla tax sama mag bu ma bokkal ndey ak baay aussi ma wax ko kooku ne ma man de sëy laa xam ndax man sama mag sëy na ñaata at fa sama yaay fa mu ko teg ba léegi fa la toog musul fay musul bàyyi jëkkër ji mu ne ma man de boo xoolee si man di nga sëy ndax man damay sëyal goro damay sëyal jëkkër damay sëyal njëkke sa goro lu mu la mën a def bul ko topp boo yeewoo message ko seet ko defal comme dara xewul kon li nit ñi doon wax dëgg la dafa am ñagas am na ñagas parce que mère bi dafa dem ba ci biir mënatu koo nëbb balaa Noël xam nga balaa 31
waaw la ma message man astafurlah 31 laa ko vocal si guddi. ñaanal ko souhaité ko bonne heureuse année. ñaanal ko ne ko sama yaay nga sama waxu démb mooy sama waxu tey man dama teel a ñàkk yaay. sa doomu takk ma defuma la goro yaay laa la def e man xale laa. waaw te man Europe laa yaroo. duma matuma aussi man kese maa dëkk ak sama doom. 2 fois dinaa juum. waaw bu ma juumee nga gis ko. dama bëgg ni nga def Omar nga def ma noonu nga teg ma ci yoon. bu jëree saaga wala nga xas bul ma ko baal. teg ma ci yoon dinaa ko nangu parce que sama yaay ngi sama yaay bu doon dund noonu laa ko koy nangulee. Omaro est-ce que papam mi ngi dund. kooku def ma bëgg ba gëmewu ma. ah. bu fekkoon ne sama goro bu góor la damay sëy ba génn télé. dara du yëngu. parce que Seydina Mohamed. kooku def ma loof. très bien. maire bi ba ma ko message ñaanal ko. waaw mu message ma ne ma waaw mu wax way yoo xam ne daal tegginewul si diggante mag ak xale waxatuma la yaay ak doom. ah bon. dégg naa ngay ñaan baat dafa mel ni yow parewuloo pour sëy doo sëykat patati patata te fekk moom gestuwul lu tax man may ñaan baat. très bien parce que musuma ko woo di ko kalaame Omar benn yoon laa ko woo jooy kalaame ko Omar ne ko dama bëgg sëy bi tas mu ne ma li xew Omar day doxaan ma ne ko Omar musul doxaan mais Omar dafa dëkk ci di mën a xaral. mu ne ma dinaa la woo suba dinaa woo papay Omar. waaw. ba saa si yàlla tey woowul Omar wooyu ma pour laaj ma naka la demee woowu ma pour laaj ma lan moo tax ma mer bay bëgg tas sama sëy. kon kooku warul woon toog di ma wax yooyu parce que bu dee problème am na waroon nga may laaj lu tax. dëgg la. ok bu mu waxee li muy wax ma message ma call doom bi. waaw ne ko ma yónnee ko doom bi ne ko sa yaay de li ma waxtee naxari na ma. waaw. doom bi ànd ci ak moom xas ma ne ma sama yaay moo nekk ci dëgg parce que jigéen buy sëy du luñ la def rek nga ñaan baat. mu ne ko d'accord naa du luñ ma def rek ma ñaan baat mais dafa fekk nga dëkk ci di ko def. dëgg la erreur mënoon ñàkk mais dëkk ci moo bon. dëgg la. ñu xuloo ci noonu ba tey sama jëkkër la sama kilifa la ma bàyyi mu sedd. dëgg la. maire bi toogati quelques jours après mu woo ma jëluma ko ma woo doom ji ma ne ko sa yaay de woo na ma mais jëluma ko mu ne ma lu sa jëluloo. ma ne ko parce que dama ko mere. te man mënuma tricher noonu laa mel moo meree dafay feeñ ci man. dëgg la. mu ne ma balde ban naa jël ko sa yaay la ngeen waxtaan. waaw. ma ne ko ok garaawul ma coupé Omar tombé yaay ji vocal ma ne ma dama la soxla ma jël ko ma woo ko et maire bi lam wax. waaw. maire ba ma wooyee wax yam wax ci doom ji. rek war na maa mën a génne man ci sëyi Omar. ah bon. parce que déjà war na ma ne Omar yorul lam ma amee. yorul xaalis. ah bon. mënuma yore. barke Seydina Mohamed. Omar mu ngi dund moom. Omaro te moom bi may woo nit a ngi toog te kooku seede la. yaayu Omaro moo wax loolu ci doomam. yaayu Omaro nee na ma dégg naa yaa ngi waaj a ñëw Sénégal. te dangaa bëgg sa jëkkër utal la villa. la ilaha illallah. mais villa boobu Omar di la utal Omar mënu la ko jox. ndax liggéeyam mënu ko fay. ah mais Omaro dafa ne. Omar ak la am. waa eggali. ñi muy taxaw di leen woyaan. waaw ñu koy may. ñooñu buñ ko mayul Omar mënu la jox. kon Omar mënu la yore man yow lay sauver. mais man sauver boobu may sauver yow sa doom nga war a sauver wala doomu jàmbur nga war a sauver. mais dafa mel attention ni yow. waaw eggali attention. dafa mel ni moom dafay wax pour génne ma si sëy bi. loolu nga loolu xam ne doomam mënu ma yor. mais nag ayo xam nga yaay ju nekk moo. ba pare mu teg ci. déglul ba pare mu teg ci. waaw Omar lam la mayu ma.